jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen topp seen site internet Khidma TV ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax safoo bi ak ànd bi ngeen di ànd di topp site bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy Khidma TV tey nag ñoo ngi fi nga xam ne si nii moom mooy Daaru Diop jege fi nga xam ne si nii moom mooy Daaru Rahman ñëw seet si fi nag membre Khidmatul Khadim bi nga xam ne si nii mën nañoo wax ne ñëpp ràññee nañ ko ci pastéefam ak njàmbaarte gi nga xam ne si nii moom lay wane ci biir daayira bi nga xam ne moom mooy Khidmatul Khadim di Serigne Cheikh Fall Taysir mi nga xam ne si nii ku ko xam rek xam ko ci liggéeyal Serigne Touba tey nag ñu ñëwoon fi nga xam ne si nii moom mooy Daaru Diop pour seet si ko bëgg leen a wan ñi nga xam ne si nii ñoom ñoo nekk ci biir Khidmatul Khadim Serigne Cheikh Fall naka lay ñëwee ci liggéey bu sell bi nga xam ne si nii moom mooy Khidmatul Khadim du ko defee Serigne Khadim da nga may topp ñu xool Serigne Cheikh fan la nekkee fii ñu yóbbu ko ci liggéey bu sell ba. ñoo ngi tuub de Serigne Cheikh Fall Serigne Cheikh Fall yéen moom di leen tàggoo naka dafa feex yi bàyyi nañ jàmm baax yéen moom ni ngeen koy doxalee kéemaan la de yéen ay kilifa ngeen moom li ngeen def rek ñoo ko gisandoo kon ñu ngi nii ak ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Cheikh Fall Taysir ñu bàyyi ko rek mu préparé wu ñu ànd ak moom ci liggéey bu sell bi. jëmm ji di wuyoo ci turu Cheikh Badar Fall ñu gën ko xam ci Cheikh Fall Taysir mu ngi gane àdduna ci atub 1990 ci kër Medoune Fall nekkee ci côté Bambey moom nag mi ngi ñëw Touba ci atub 2003 laata loolu Cheikh Fall Taysir daan na ñëw Touba waaye bu dee nekk Touba fixé fi mi ngi ko def ci atub 2003. Cheikh Badar Fall mi ngi jàngee ci daaray Serigne Sab Diop Cheikh Badar Fall bu dee génn yu ndaw mi ngi ko amal fi nga xam ne moom mooy dëkk bu ñuy wax Fuuta ginnaaw ba mu fa amee ñetti at mu daal di dellusiwaat fi nga xam ne si nii moom mooy Touba. Cheikh Badar Fall mi ngi ñëw ci daaray Khidmatul Khadim ci atub 2013 bi mu dikkee lu bari soppeeku na liggéey bu am solo la liggéey ci daayira Khidmatul Khadim bi benn poste la jël muy organisation depuis mu ñëw ci daayira Khidmatul Khadim benn engagement rek la am muy daayira bi am li nga xam ne moom mooy organisation ba tax sax poste yu bari yittewoo ko woon moom li mu yittewoo mooy nekk ci li nga xam ne moom mooy organisation bi. Serigne Cheikh Badar Fall ñi gën ko xam ci Cheikh Fall Taysir benn rek la fi am ci loo xam ne ci lay yëngu ci biir daayira Khidmatul Khadim muy organisation. Serigne Cheikh Fall Taysir ñëpp séeréel ak muriteem waaye itam fonk liggéey bu sell bii di liggéeyu Khidmatul Khadim waaye pëstéef gum ko jox ak fonk ay waajuram tax saa buy teg day tegaaleel ñi nga xam ne ñoom ñooy waajuram ci daayira bi di Khidmatul Khadim kooku la ñu indiloon seen gan tey la xidma.
xaar bi téléphone laa bëgg joxaale ma ko téléphone bi waaw yónnee ma ko wala nga
mbokk yi nga xam ne si nii yéen a ngi doon topp émission Teel a Xidma ñu fàttali leen ko ñu ngi dalaloon ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Cheikh Fall Tayssir ci liggéey bu am solo bi nga xam ne si nii daf koy def Serigne Cheikh Fall Tayssir. waaleykum salaam wa rahmatulah suñu Xaadim ñu ngi lay ziare baax di leen jaajëfal di am mbégte kontaante lool ci dal gi ñu dal ci émission Teel a Xidma di ci kontaan di ci sant lool te di ñaan Sëriñ Tuubaa defal nañu ci tawfeex ak Tayssir ba mbooleem li ñu yéene ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa defal nañu kaw njort ba fi ñu ko bëgg a eggale rek ñu eggale ko fa di sant baax ci tawfeex ñi Sëriñ Tuubaa tawfeex la bañ bokk ci xidma ndax xidma bokk jee bokk taxul nga bokk ci Sëriñ Tuubaa moo lay defal tawfeex nga mën cee bokk ci kon nag loolu ñi ngi sant baax tawfeex ñi Sëriñ Tuubaa tawfeex la bokk ci ñi ngi koy sante nag maanaam ñi nga xamante si yàlla dogal na ci suñu dugg ci xidma ci ñoom la jaare muy ko ñuy wax sëñ Fallou Xumma ak sëñ Abdoulaye Samb day mel ni ñoom sama dugg ci xidma ci ñoom la jaare ndax ñoo daan ñëw di ma xidma man leen luy xidma ñun moom ñuy bale jumaa ji wax ma ko lu yàgg ba benn bis nag ma leen dinaa ñëw xidma ma ñëwee daanaka damay léeg-léeg dama daan ñëw xaaj guddi gi ñibbi nga xam ne ñoom ñoo ngi leen ci sant di leen ci ñaanal baax ndax ginnaaw yàlla seen sama ñëw ci xidma ci ñoom la jaare bala ngay dugg ci biir xidma dañu bëggoon a xam Serigne Cheikh Fall Tayssir baatu Tayssir boobu noonu lan lay tekki baatu Tayssir boobu noonu lu waral Tayssir. waaw Tayssir nag moom day mel ni ak xasida la muy ak jàppandal xëy na jàppandal lu jafe moo tax day mel ni bëgg gu ma ko bëgg ak it xëy na féetewoo gu ma ko féetewoo moo waral ñu ma ko dàkkantale di ma ko wooyee di wax Cheikh Fall Tayssir ndax day mel ni. waaw day mel ni maam lu ma nit ñi di maam xamee la rek ba di ma ko wooyee ndax day mel ni man sakku ma ni di leen ma ko wax waaye nit ñi ñoo dem ba xam ne maam am naa ci cër boo xam si ni bëgg gu ma ko bëgg féetewoo gu ma ko féetewoo ñu di ma ko wooyee waaye sakku ma ni di leen ma ko wax waaw. sànq yaa ngi wax sa dugg biir Xidmatul Xadim yaa ngi doon dugg sax mais dañu bëggoon nga gën ci dikkaat ndax daayira bi doonul lu yomb duñ gisee fi nga xam ne si nii fi nga jógee ba fi nga yegg si doonul loo xam ne si nii lu jege la est-ce que mën nañu xam conséquences yi nga xam ne si nii da nga koy jàkkoonteel booy ñëw ak yu mel noonu soriwaay bi. waaw xidma moom day doon loo xam ne maanaam bu fekkoon ne leneen la maam yow boo koy def mën nga cee am ak maam maanaam ak jaaxle wala tiit ndax day mel ni waxtu wi ñu koy def. maam ci misaal bu doon feneen leen la ñuy def da nga naan dansé la man nay la waaye nag liggéeyu sëriñ bi mooy tax yooyu yëpp doo ko yëg doo ko gis ndax day mel ni booy ñibbi léeg-léeg maam day mel ni yow léeg-léeg da ngay dem ba yàgg da ngay taw di xalaataan ni man de waxtu yu may dox ak heure yu may dox fii may dox ni mu soree mu mel ni maam lu ne mën na la ca gaar waaye nag day mel ni yow loolu lépp doo ko xalaat doo ko gis ndax fi ñu jógee sori na waaye nag lu mu sori ñun duñ ko yëg ndax dox nañ ba tàyyi ñëw xidma kon day mel ni kon loola suñu jógee foofa di dox ñëw xidma jóge fii dox dem ñibbi kon day mel ni loola buñ demee ba suñu Tuubaa defal ñu tawfeex ñu am war waay wu ñu mën a war di ñëw kon day mel ni liggéey bu mën a doon rek muy liggéey sëriñ bi nekk ca suñu Tuubaa dana la ca defal tawfeex joo xam si nii maam da nga rëccu lu la ci te war a nekk ndax ñun xidma ñëwee nañ ci nu ne waaye nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax ndax dañ ci fekk ñoo xam si jëwriñ yu mat ay jëwriñ ba tax ñun saa su ne rek bu ñuy ñëwee dañuy gën a bëgg xidma dañuy gën a fonk xidma dañuy gën a jàpp xidma ndax xidma saa buñ ñëw rek dañuy am lu ñu naqare dañu am lu ñu metti kon nag ñi ngi sant ci loolu bu baax a baax ndax bi ñu bokkee xidma ak léegi rëccuwuñ ko ndax xidma maam lim def ci ñun lu xidma mënu ko ci ñun. secret xidma lan la ba Pastef bi nit ñi fu nekk ñu fay jóge di fasandikoo ci yeneen dëkk yi di ñëw lu waral loolu secret xidma. waaw xidma dafa doon loo xam si moom dalay tarbiya del tarxe del tasfiya day def ci yow loo xam si ni maanaam lu dul xidma mënu ko ci yow ndax boo xoolee dëgg warmal Sëñ Tuubaa xidmaa ko man ndax xidma ni ngay fonke Sëñ Tuubaa ni ngay fonke jumaa ji ba nga bokk xidma mën naa leen mënoo ko ndax bari na ñoo xam ni dañ daan sol ay dàll ak mbaxana dugg ba ci biir jumaa ji waaye fi mu toll nii kara yi wër jumaa ji kenn ci bokk xidma du ci sol dàll du ci sol mbaxana te day mel loolu xidmaa ko waral ba nga bokk xidma daaw ko def fi mu am ñoo xam ne waxuma la jumaa ji waaye dëkk bi sax ak mbuusu ndox buñ ko naanee maam fasuñu ko wàcc foo xam si ni du ëpp pel wala dara duñ ko sànni xalaatuñ ko kon nag loolu xidmaa ko man bari na ñoo xam ni solo tubaab ndax lan xidma bari na ñoo xam ne tey jii maam am na yoo xam ne defatuñ ko ndax xidma benn ci man mi bari na yoo xam ne xalaatutuma ko ndax xidma waaw muy yenn yi nga xam ne dañ ko def muy yenn ay caaxaan ci dëkk bi wala loo xam ak col goo xam si nii wala yenn ci yoo xam ne si yenn barab yi jombale nga ko su bopp ndax lan ndax xidma ndax foo mën a dem ñaan kii waa xidma lañ kon loolu day mel ni am na loo xam ne sañatoo ko boo xasee bokk xidma am na loo xam ne yow sañatoo def yenn yi sañatoo wax yenn yi sañatoo dem ci yenn barab yi kon xidma da lay tënk bu fekkee ne li ngay wax maam li ngay wax dëgg la ci yow am na loo xam ne sañatoo ko kon day mel ni
kenn koo xam si ne bokk nga xidma daa am loo war a def ak lu war a def li sëñ bi bëgg ci nga war a tënku maam li sëñ bi bëggul moom kenn warul ci seen kenn warul ci la digg kon day mel ni xidma moom noonu lay doxee ak ki nga xam si ne moom la bokk xidma ndax xidma kenn ku ci ne ku koy dégg rek am da nga koy xemem ndax fi mu toll bari na ñoo xam ne liggéey bi da leen a jaaxal ndax liggéey bu guddi bi am na ñoo xam ne boo leen ko waxee loolu dañ naan mënta nekk ndax fi mu toll nii léegi da ngay xëy war a xëy marché ñu naan la yow kon fanaan jumaa ji xëy loolu est-ce que mën naa nekk waaye day mel ni nekk gi nga ci nekk bu yàggee loolu lépp doo ko faale ndax xidma léegi neex na ndax xidma boo déggee dañu naan xidma ju njëkk ja xidma dañ daan xidma fii ba asamaan set bicc nga te ba da duñ noppi boo xëyee du la tee da ngay liggéey kon day mel ni xidma léegi neex na léegi nag 2 heures 3 heures gën ngaa guddi nga dem ñibbi kon léegi xidma day mel ni neex na waaw kon xam naa ñi ngi taxaw foofu xam naa ba yeneen laat ñëwaat incha allah. waaw comme ni ñu ko gisee ñu fàttali leen ñi ngi dalal ki nga xam ne si nii mooy Serigne Cheikh Fall jiite li nga xam ne si nii mooy organisation bi mënuñoo wax ak Serigne Cheikh Fall nag te waxuñu ci li nga xam ne si nii moom mooy organisation bi Serigne Cheikh Fall organisation bi. coordonné lépp maam liggéey bi moom mbooloo mi fu ñu war a bale ak fu ñu warta bale ak maanaam côté bu ñu jëm ak ni ñu war a def ak maanaam mbale yi nii lañ ko war a balee ak waruñu ko balee nii maam lépp loo xam si ne lu aju ci liggéey bi rek ñoom ci seen loxo la nekk organisation ñoo koy def ak mboolem ñi ma ko àndal ndax day mel ni ñun lañ teg ci bopp ba ñu nekk ca ak mboolem ñun ko àndal ñëpp nga xam ne ñun ñooy saytu mboolem liggéey bi li ñu war a bale ñoo leen naan def leen nii bu leen def nii jaar leen fi bu leen jaar fii. nan lañ ko mën a ràññee. waaw li ñu koy ràññee mooy ñi nga xam ne ñoo sol siile yu xong yi comme bii ma sol ñooy organisation bi ñi nga xam si ñooy coordonné mbooloo mi loolu lañ leen xàmmee am na yenn siile yu ci nekk yoo xam ne si ni yu vert la ñuy tonni loolu moo leen warale loolu lañ leen di xàmmee bu dee ñi nga xam ne si yàlla dogal na ñooy ñuy bale maam xamal na ci organisation la bokk képp koo gis mu sol maam yu baax yi jàppal ni maam ci ñi nga xam si ñooy féetewoo bale bi ci ñooñ lañ bokk ñu sol ñu wert yi ñoo féetewoo tonni bi organisation loolu moo leen xaajale ak ñeneen maam képp koo gis mu sol ko rek siile bu xong bi xamal na ci organisation la bokk. organisation bi dina gis ngeen yor genre appareil yoo ngi liggéeyee. waaw appareil yooyu moom lii liggéeyam mooy. appareil yooyu lii liggéeyam mooy maanaam li liggéeyam ci maanaam fu nit mën a nekk nga soxla dara da ngay taxaw nga wax sëñ Mbaye Seck nangam laa soxla loolee fa nga nekk mën na ko indi li nga xam ne doo déplacé wu di dem liggéey bi di tardé ndax saa soo bougé rek fa nga nekkoon mën naa sooxe waaye nag da ngay taxaw fi nga taxaw daal di bës wax sa soxla sëñ Mbaye Seck nangam laa soxla sëñ Mbaye Seck bu ko defee sëñ Mbaye Seck daal lay tontu bu la tontoo maanaam waaw bu la tontoo li nga bëgg mu indil la ko fa nga taxaw doo fu bougé bu ko defee liggéey bi day dox waaye da nga daan soxla dara da ngay waaxu dem jëli ko waaye léegi fa nga taxaw ngay taxaw wax ku gën a jigéen loolu rek da la ko indi bu dee bale nga soxla bu dee buret bu dee peel bu dee ndox bu dee lu mu mën a doon rek da nga naan diw nangam laa soxla indi leen mu ko fii waaw day yombal communication bi waaw ndax day kenn ku ci ne fa nga nekk te it liggéey bi kenn ku ne da nga xam fi mu toll ndax léeg-léeg nit day nekk fële nit nekk fii waaye léegi soo bëggee xam liggéey fi mu toll boo ne sëñ Birane liggéey fan ngeen toll mun la maa ngi wërëb sàngam bu ko defee moom yow di nga xam yow it fi nga xam ne fi nga nekk bu ko defee nga ne ko fii la ñun fii lañ nekk bu ngeen ñëwee dem leen bërëb sàngam dalee foofa tàmbalee foofa jëm bërëb sàngam bu ko defee loolu day tax maam liggéey bi day gaaw te it day yomb waaw loolu mooy rôle moom appareil yi. daayira Xidmatul Xaadim ñoom mën nañoo xam ne ñu bari xam nañ ne dañuy wër jumaa ji mais exactement am na foo xam ne si nii moom mooy seen base foo xam ne foofu duñ dikkee chaque jour moom la ñuy bale est-ce que mën nga ñoo seetantil nañu fii la ñuy bale ruq bi la ñuy yem fii la ñuy yem côté bee fii la ñuy yem côté bee ba lépp tënku daal ci maanaam buñ mbale mi moom buñ ñëwee buñ kër sëñ Mourtala foofu la ñuy dalee maam buñ dalee buñ kër sëñ Mourtala dañuy jaar buñ kër sëñ Saliou buñ jaaree buñ kër sëñ Saliou dañuy jaar diggante kër sëñ Saliou ak kër sëñ Daam Atta maanaam wër buñ kër sëñ Daam Atta jaar buñ kër sëñ Mbacke Madina buñ kër sëñ Mbacke Sonlo ba ca ko kër sëñ Mbacke Sonlo ba ñu wàññikuwaat jaaraat moom nu wuti kër sëñ Touba gi buñ ñëwee diggante kër sëñ Touba ak kër sëñ Mbacke Madina dañ koy dugg ba ca poste Kona ba wër kër sëñ Touba gi jaar ci bunt kër sëñ Touba bi jaar diggante kër sëñ Touba ak kër sëñ Abdou Laat continué ba kër sëñ Abdou Fatah ca épicerie ba ñu jaar ginnaaw kër sëñ Abdou Laat ak diggante ak kër sëñ Baara continué wër kër sëñ Abdou Laat gi jaaraat noonu continué waat jaaraat noonu continué waat ba génn si waat buntu kër sëñ Fallou continué buntu kër sëñ Fallou continué ba kër sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi jaar diggante kër sëñ Abdoulahi ak kër sëñ Fallou jaar buntu kër sëñ Abdoulahi Mbacke continué wuti gaar ba wër noonu génn ji njenne
ba jaar ginnaaw ko sëñ Abdou Khadir ba wëraat ba egsiwaat ci kër sëñ Mourtala maanaam loolu lépp dañ koy bale mbooleem kara yi nga xam si ni daa nekk ci li bitu jumaa ji mbooleem fu kara boobu nekk rek dañu koy bale. léegi li nga fi lim nii lépp ci diggante bi ci guddi gi ngeen koy bale. waaw loolu lépp ñu ngi koy bale li tàmbale 22h ba 2h gën ngaa guddi 3h ci lañ koy bale ci jamono ji ñu toll ci loolu lañ koy bale waaw gën ngaa guddi rek 3h lañ koy bale moom incha allah. comme ñoo ko gisandoo seen émission la woon ak Serigne Khadim ci Tey la Xidma tey ñu dara doon ki nga xam ne si ni moom mooy Serigne Cheikh dégg ngeen lu am solo li nga xam ne si ni yëkkati woon nañ ko fi xam naa dañ koy jox kàddu gu mujj rek bu dee am na lenn loo xam ne si ni bëggoon na ko wax tañ fàtte ko laaj rek mu daal ci dikkaat. waaw suñu Khadim ñu ngi sant bu baax tey tuub kàddu yi nag maam daanaka li suñuy kàddu yu mujj kàddu yu soññee la soññee bi nag du jëmul ci lu may maam ndaw yi nga xam si ni dañoo féete ci dëkk bi maanaam di leen soññ ci ñëw bokk si xidma képp koo xam ne bokk goo xidma ñu ngi lay soññee nga bokk xidma ndax xidma daa doon loo xam si ni liggéey boo xam si ni la liggéey bi Sëñ Tuubaa nangu la te liggéey bi Sëñ Tuubaa nangu yombut kon day mel ni ñu ngi soññ mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi maanaam nga mën a ñëw di bale si mënoo ñëw di bale si nga mën a dagg sa carte membre du joxe sa addiya ndax liggéey bi kat dafa yaatu képp koo xamante si ni mënoo ñëw bale si mën ngaa joxe sa addiya bokk si ci xidma kon ñu ngi soññ mbooleem koo xam si ni yaa ngi ci biir dëkk bi wala nga nekk ci bitu dëkk bi maanaam am na noo ci bëgg ndax xidma moom dafa yaatu ku munta bale seet foo mën a nekk mën ngaa joxe addiya ndax ba bi ma waxee yoon bi may ñëw nii rek am na ñoo xam ne jox nañ ma seen addiya te nekkuñu fi waaye nag chaque jour seen addiya dañ ma koy jox ma indi ko di leen daggal carte membre waaye nag mënuñoo bale si ndax néewuñu ci dëkk bi waaye saa su ne dama leen soññ ci ñu dagg carte membre du joxe seen addiya kon day mel ni liggéey bi kenn ku ci ne koo bëgg mu jariñu rek fexeel mu jariñu ndax man mi waxe yow maanaam sama wajur wu góor nekku fi dafa jiitu ci waaye at mu jot dama koy daggal carte membre di ko joxeel addiya kon liggéey bi kenn ku ci ne na nga jàpp ni koo bëgg mu jariñ ci rek mën nga ko caa jariñ kon loolu dama ci maanaam soññee mboolem ko xam si ni yaa ngi ci dëkk bi ndax loolu la ma ci jublu mooy dama xam ne moom bu fi nekkoon liggéey bi Sëñ Tuubaa bi kon maam du ko wute comme nekku fi tey mënees na koo defal maam mu jot ca yool ba kon kenn ku ci ne sa wajur sa ku mu mën a doon nga yéene ko ci liggéey bii maam bul ni nekku fi mën nga koo defal ndax saa soo ko joxee lee addiya maam tuyaaba ju ca am nga yéene ko dana ci jot kon loolu ñu ngi ciy soññ mboolem koo xamante si ni yaa ngi ci dëkk bi ak nga nekk ful ci dëkk bi nga góorgóorlu ci bu baax a baax ndax xidma ñun amuñu lu moom xidma lañ bëgg xidma lañ ndax ñun amuñu benn programme bu lu xidma lépp lu xidma woote ñoo nga ca kon ñu ngi soññ mboolem koo xam ne yaa ngi bokk xidma nga góorgóorluwaat baax te xam ne liggéey bi yombut de wallaahi asim liggéey bi lu jafe la ndax it kenn ku ci ne ba ngay jóge sa kër am na ñoo fa bàyyi ñu bari ña nga fas yéenee fanaane nelaw yow nga fas yéenee man kat damay dem ci jumaa ja kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax maa ngi jéglu baax xëy na liñ ci bëgg a wax lépp xëy na temps bi duñu ko may waaye ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan nag ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla na Sëñ Tuubaa taxawul boppam tey liggéey fu ñu ko bëgg a àggal yàlla na fa yegg tey yàlla bu ñu dara dog yàlla bu ñu dara dab loo xam si ni lu méngoo wut ak liggéey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne si ni yëkkati na ko daal di lancé nag message ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy ndaw yi di leen wax nag ne képp koo xam ne si ni bëgg nga dugg ci liggéey bu sell bii ni mën nga woote ci 78 136 43 43 wala nga ñëw ci suñu chaise bi nekkee marché Ocass incha allah rabi boo wootee ci numéro yi rek dinañ leen teg ci condition yi leer ba nga adhéré wu ci daayira bi nga xam ne si ni moom mooy Xidmatul Xadim Tey la Xidma la woon ak Serigne Khadim ba beneen yoon ci seen beneen numéro